ak deglo mun len li ngeen ma jox ak ngeen ko dajale ta tukki bima mu jott tukki dajal na ci man juroom million waye bo ngeen jitté ma di len bolé bëgg ngeen di takato lama ci dul moy ngeen di japp len ci yeen ci ndem bop ngeen saxé ba benno bay dimulé danaka li ci gëna ñor señ bi du alal de ñeekat dik ko jox waye mbolo mu benno mi da doon benn dimulé ci seen biir mo gëna ñor ñep moy li gëna ñor señ touba moy li ñoroon señ mursa mo ñor señ chambak mo ñor señ cipp mo tax légui benno bi ñaaral bayit la ci dessine moy yonent bi dafa waxon ni ñatta ngi yo xamni xolub julé du ci yaqko moy selal sa jëf ngir jëm yalla selal sa jëf ngir jëm yalla ak labiyere ñi yalla tak ci seen kanam ba jëss moy takko ak mbolom julit takko ak mbolom julit dal ni fa inna da'watahum takunu mi waraya ndax mbolom julit bo takko ñoo ci sa gannaaw la seenu ñaan di ñoo dina fekk fa nga nek ta li gën ci aduna moy joge fi mbolom julit séréel la ni yow mi ab julit nga won ba bu dé mouride seigne touba ñu séré won yow mi ab mouride nga ta la tax ñu man ko séré moy dañ koy gis moy di téw ci jotaay lañuy laaj nga diko nango joxe légui lañuy yëngutu nga di ci yëngutu and ko ak ñom ko am jafé jafé ñepp and ko ak mom jaamu ji ñepp diko bokkando di bokkando jafé jafé lañuy bokk na ci li taxoon li gëp seigne touba tax day reuy ci all bi ni ak fepp sax mat lu mata fonk la xamna ngirum seigne touba la ndax am nañu ñew ci seigne sallew ne ko dañu bëggona liggéeyal seigne bi ci walu ndox mi ndax dañu dem ba Italy ñu jël fa ay expert yo xam dañu ñew ci hôpital bi biñ fi ñewé dañu xol carnet yi xol ñi fi faatu ak li ëpp ci maladie bi leen dray gis nañ ni ndox mi ci la ndax ndox mi xorom ci defa la jëlé ci amna ay microbe ak tak tak yi ci dëkk bi ñu bëggona liggéeyal seigne touba ci fann gogi bañ ko waxé seigne bi ni leen waaw légui nu ngeen ko jappé ñu ne ko dañu bëggona andi ndox mu neex muy lac de guerre waye nak xol nañ ni 2 milliards ak juroom ñatt mako mëna ci ginaa bi Touba bogo amna ndox mu neex mo xam Touba bi neñ mënañ fa bënd lu ma fukki France def ko benn ci au central mu ñew Touba bu ñewé dañ ko mëna garantie lu ma téni rek waye loolu dana mat fukki milliards nangam bari señ min leen li ngeen wax de yarna ma xna ndax mësna fay laacc ndox mu lag di guerre lañ ma waxon nak jégué nak li ngeen wax waye loolu fukku nit di jëlé ñu ne ko bo ñu joxé sa cadeau dañ ko mëna di jënd mu ñu leen sama cadeau señ Touba ñaari liggéey la fi bay benn bi moko diglé lan bopam bi jëss yoonu mu tay dox ba ag ci bi mu diglé lan bopam sax yëkëti wu ma ci sama carte di ci la cëndara muy liggéey ci ma ci waye damay def nak mbolom mo mu dajalo mu ne luñ ma andil dana ko tek ci barab bu maté dara ma def ci dara yeen itam joxna len diggal ñu ngi ci mëna dox rek ngeen doxal waye nak ginaaw yëkëti wu ma sama carte ci la duma ko mëna yëkëti ak tax so dañ ci gëddu lu baax ak xaw ñu gën gëddu lu baax wax ci jàkka jërëjëf kon dégg ngeen li ko sëñ bi waxe rek wax ji moom rafet na sant na ñun ñëpp waaw.